nañu gëm suñu bopp dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi dinañu def les réformes fiscales qu'il faut parce que am réew xam ngeen lu ko yor réew l'impôt moo yor réew dama bëgg Sénégal yëpp xam ko la ngay dem lebi ji ci biti l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler parce que l'impôt bi ngay fayeeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut l'impôt gi ma gëm mooy l'impôt goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay waaye ñëpp daje fay ko loolu mooy l'impôt gu baax ndax pare ngeen ci loolu kon nañu gëm ni ñun nous avons notre destin en main yeneen réew yi li ñu def ak fi ñu jaar ba yegg fi ñu yegg buñ ko defee raw leen bokk na suñu koom-koom yi nga xam ne yàlla may nañu ko muy pétrole muy gaz muy zircon muy jën gi nekk ci géej gi yooyu yépp dañ leen diggoon ni nañ ko renégocier ñépp ne mënuñu ko renégocier taxawal nañu commission yi liggéey baa ngi continuer te ni ma leen ko waxoon laa leen koy delloosil incha allah nañ ko renégocier ba fu ñu doon am benn dinañ fa am juróom. lenn laa bëgg ngeen xam engagement bu ñu mus a jël avec le peuple sénégalais bu soobee yàlla dinañ ko respecter am na lu ñuy respecter tey am na lu ñuy respecter dans une semaine am na lu ñuy respecter dans 4 ans waaye ci juróomi at yii li ñu waxante woon ak yéen dinañ ko def ba mu mat sëkk loolu na dal seen xel. moo tax nag ñetteel poñ bi ma bëgg a wax mooy li ñuy dëgmal parce que ñun dama yàgg wax ni gis nga ku yàlla dénk nguur sa adversaire du opposition bi